yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir. A'uudu billahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaa ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walirrasuli izaa da'akum lima yuhyikum. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit ci mbokki taalibe yi su ngeen déggee alxuraan ju sell jooju ak xasida yi nga xam ne dañ ko cay toftal ngeen xam ne jot nañ ndigal ci sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér diggante alxuraan nag ak ki nga xam ne moom lañ jagleel bis bi muy sëriñ Abdou Lahad Mbàkke dañuy jox sëriñ Bachiru Sëy mu leeralal nu ci diggante sëñ Abdou Lahad ak alxuraan. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala man istafa wa ala alihi wa sahbihi zawil awfa wa man tabi'a bi ihsani illa yawmi wafa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo leen nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen yëgal ci bis boo xamante ne muy bisu Qur'an comme ni ko suñu sang bu baax bi day dundee léegi ci wax ji ndax alxuraan moom ñëpp xam na ni lu si Sëñ Tuubaa waxoon kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. kon nag mooy téere boo xamante ni moom lañ yaakaar àdduna alaxira wàññi mboolem àdduna bi lii ni dund muy wàllu crise ak jafe-jafe yi ni dund rek lu ko mën a saafara rek mooy Qur'an moo tax mu naan huwa sifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu saturida sa hasratin wa nadami. Alxuraan nag mooy teranga boo xamante ni moom la sunu borom day dëxën mboolem jullit yëpp moo xamante ni moom lañ yaakaar àdduna ak ilaaxira moo tax sunu borom wax ni laxad anzalna ilaykum kitaaban fii zikrukum afala tanqiluun. bis bi nag ñu jagleel amaal nag sëñ Abdou Ahad muy doomu sëriñ Bamba boo xamante ni moom lañ pérenne bis bi moom lañ ko tuddee ni ko sëñ bi junjee léegi sëñ Abdou Lahad ñëpp xamoon nañ ko ndax moom moo defar Qur'an waaye tamit sëñ Abdou Lahad moomu moo formé daaree kaamin ndax sa Qur'an nga ak sa tafsir ga ak ni mu liggéeyal Qur'an moo tax yeyoo na lii ñu daa koy tuddee bi bis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak Cheikh Abdoulahi Mbacké xalifa Serigne Mamour Diarra borom Saam yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ci kilifteefug Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké Abdoul Khadir ak Serigne Mouhamadul Mamoun Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Abo Mbacké Mohamed xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun ak Serigne Mbacké Fadiama ibnu Serigne Guédé xalifa Serigne Cheikh Astawalo. Serigne Modou Mamoun Mbacké ibnu Serigne Guédé mooy am mbégte di ànd ak waa daay Cheikh Astawalo ak waajuru donga yi ak taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi di woo mboolem jullit bu góor ak bu jigéen ci bis bi di bis alxuraan ak xasida at mu nekk ñu di ko amal fii ci Cambérène 2. bis bi nag ren ñu ngi ko darajaale Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Xaadim Rasul pare bis bi nag ñooy Serigne Madika Ndiaye ak Serigne Daaw Saari Ndiaye di ay magu taalibe yoo xam ne Serigne Mouhamadou Mamoun moo leen boole woon ak sunu bàyyi Serigne Guédé Mbacké ba tey seen njaboot yëpp ñu ngi ci kër gi
ci kilifteefu alxaaji Abdoulahi Ndiaye ak sëriñ Omar Ndiaye. sëriñ bi bis bi ni mu ko baaxoo defee mi ngi koy ànd ak alxaaji Abdoulahi Dia PDG Sinico nga xam ne sëriñ bi dafa féetewoo njàngale mi ak yar bi moom mu féetewoo dëkkuwaay bi juróom ñaar fukki at ak ñaar booba ak léegi. sëriñ Mama Sadi directeur Pastami moom it diiru bi Pastami ubbee ba léegi mook sëriñ bi ñooy ànd liggéey bi ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. ak soxna Ndumbe Cuum nga xam ne at yi yëpp day ànd ak ñun ci daara ji rawatina bis bii ak waa këram ak waajuram ajarat Nogay Sarr. Serigne Souhaïbou Cissé grand maître tailleur rue Ahmadou Assane Ndoye Dakar ak Serigne Modou Diouf grand maître tailleur ca Grand Dakar. Serigne bi mi ngi ci ànd ak ñoom ci bis bi at mu jot lii Serigne bi sol ak waa këram ñoo koy ñaw. ba tey Serigne bi mi ngi ànd ak waa Ansaaru Cheikh al Khadim ci xamante Qur'anul Karim muy daayira jigéen ñi ci njiital soxna mère Mbaya ak soxna Mariétou Cissé. ak waa daayira Tazawudu Sixaar nga xam ne seen ité ci at yi yëpp bisu alxuraan bi la ak waa daayira Cheikh Astawalo mooy ndongo yi jaaroon ci daara ji. ba tey sëriñ bi mi ngi koy yëgal waa fédération Hadaa'aqul Fadaa'il nga xam ne mooy lëkkale daayira yi nekk ci gox bi ci njiitul sëriñ Mbay Wilaan ak mboolem jëwriñ yi mu seqal liggéey bi rawatina waa daayira Miftaahu Xuyuurul Maraam Nations Unies ak mboolem kilifa yi nekk ci gox bi rawatina kilifa yi diine yi ak imam yi ak sëriñ daara yi ak notable yi ak délégué quartier yi ak association yi rawatina groupe 7 ci njiitul soxna Nenna Mbay ak daayiratu taawuni ala birri wa taqwa waa kër Baye Serigne Guédé ci njiitul alxaaji Malick Sène nga xam ne ñoom lu waay def ci bis bi ñoom nga ko defal. bis bi nag ñoo ngi ci fàttaliku ak di ci ñaanal suñu kilifa yi wàcc liggéey ci weer yi ñu génn di ci jiital sunu waajur soxna maam Anta Ndiaye ak sunu waajur alxaaji Baye Omar Dia waajuru Serigne Abdullahi ak Serigne Cheikh Abdou Niang waajuru soxna Mati ak Cheikh Abdullahi Mbacke yàllay buur xalifa Mamour Diarra borom Saam ak Serigne Jili Mbacke xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoun ak Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Fallou Mbacke Wolosogi ak Serigne Alxaaji Fall ibnu Serigne Thierno sunu xarit ak soxna Kumba Fall nekkoon jàmbaar yoroon wàllum secrétaire ci daayira jigéen ñi ak soxna Faati Mbaj nekkoon jàmbaar loolu moom it ci daayira bi ñu leen di leen bàyyi xel bu baax a baax te di leen ñaan suñu borom jéggal leen taxaar leen àjjana firdawsi. bis bi itam di samedi le 26 mars 2022 Serigne Saliou Samb mooy amal waxtaan bi thème bi di diggante Serigne Abdoul Ahad Mbacke ak alxuraan. ñu ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fa suñ borom faj say aajo bi jaay Cheikh Ahmadul Khadim kon mbokk yi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Bilane Seck ma yore kàddu daayira Taxawu alal birri wa taqwa fii Dakar waaye woote rek ci turu El Hadj Malick Sène ñu xam ne rek bis bi suñu bis la bisu alxuraan la. te sëñ Guédé moom ku ko xam ko ci alxuraan kon nag ñu woo mboolem koo xam ne si yaa ngi ci daayira Taxawu alal birri wa taqwa te nekk Dakar bés bi bu ñu si kenn man nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ni daayira Cheikh Astawalo bii kat wax dëgg yàlla li ñu def ñun lañ ko defal waaw kon nag ñu ngi woo ci turu sëñ Malick di woo ñëpp di xam ni alxuraan moom lépp sëñ Guédé moom lépp lu ko waay defal alxuraan moo ko gënal. kon nag bu ñu ci kenn man nañu góorgóorlu bu baax a baax ñu ngi woo ñëpp te xam ni képp ku def rek sa bopp nga defal bu ñu fi kenn jiitu bu ñu fi kenn mujj. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi jaajëfal ñëpp. bismillahi rahmaani rahim auzubillahi mina shaytaani rajim barka borom Touba barka maam Cheikh Ibrahima Fall barka borom Daara di ñaanal suñu Muntaxa yàgg fi loolu te wér noonu ko koy ñaanal nu koy ñaanal suñu sëriñ bi nga xam ne sëñ Mamoun moo nu tàggalee taxawaala bi ndey dikk yeeg mbootaay yi jëmenu ci lislaam ak liggéeyal alxuraanul karim suñu daayira bii nag amul tiijaan amul murit amul xaadir amul laayeen amul ñeseen ñëpp a ngi ci biir ndax daayira alxuraan tarixa yëpp la boole kon nag nu di ko ñaanal Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér di woon nag sama mbokki jigéen yëpp kenn daaw leen ci man te kenn du na ci man surtout xale yi nga xam ne ñoom laa àndal
ñu déggal ma lool tubaarkàlla te nangoo liggéeyal yàlla yonent bi Serigne Touba ak alxuraan ak sëñ Mamoun may ñaan nag ci kàttanu yàlla nañ ko yàgg a teewe Mbàkke te nga yàgg suñu kanam surtout tàkk yi yàgg suñu kanam yàgg noo jàppale yàgg noo dimbale ndax jigéen matul waaye daara ji dañ ñu day rek góor ñi duñu dimbale xale yi duñu jàppale kon yàlla na leen fi yàlla bàyyi nu fi bàyyi fi mboole mu julli jërëjëf bàllay sa buru jërëjëfati jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ci teg sëñ Mbàkke Gédé xalifa sëñ Gédé di siyaare sëñ Maamun Mbàkke woote ba dikkati na bisub journée alxuraan bi ñëwaat na kon man la soxna Ndeye Gueye maa ngi wax ci kàddu parents donga yi ñu fas yéene woote bis bi ndax sëñ Maamun daana ko def de di ko yaatal waaye ren nag dafa raw ren jii ñu fas yéene yaatal bis bi ndax yéene ñëpp ci yool bi kon nag sëñ Maamun a ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn góor jigéen mag ndaw kon bis bii di le 26 mars bu ko kenn tardé ndax sëñ Maamun dañoo yéene ci yool bi Mbàkke yaa baax ndax su la neexoon nga yemale ko sa bopp rek ak ñun parents donga yi kon itam danañ xam ni kat bisub alxuraan la bëgg nga suñuy doom liñ fi jàng ñu tare ko suñu kanam ñu dégg waaye danga koo yaatal yëmalewu ko ci ñun rek kon nag na yaatu ñun parents donga yi bis bi kenn moomu ko dul ñun daayira bi nga xam ne ñoo nekk ca koñ ba dëpp ko sëñ Maamun dee def ba léegi daayira bi suñ xasee jàpp bis bi yéendalatul fanaanalatul te meer mbaye nekk ca bopp ba kon ñoom moom gàcce nga laama waaye ñun ñii tam bis bi ñoo ko moom nan taxaw ta woote nan commencé yëgle bis bi def ni waa daayira bi mënuñu leen a dab de waaye nañu jéem kon mbokki Sénégal gi yëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi di woo Masaalikal Jinaan te soxna Gàmmu Jóob nekk ca bopp ba ñoo ngi woo waa Parcelles Unité 7 te ma nekk ca bopp soxna Faat Seen topp ci di daayira soxna Jaara macha allah di woo samay mbokk maa ngi leen di woo sama mbokki taalibe yi Parcelles daal bàyyiwuma kenn Sénégal rek lay wax bàyyiwuma kenn ku lim juum mbaa doo matal waaw le 26 mars ñëw leen xéewal a ngi nii de koo xam ne bu nu rawee duñu xam fu ñu koy dabe ji jërëjëf Mbàkke yal na sa borom fayal ñu la jërëjëf maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla sa borom bi tabaaraka wa taala yàlla na yóbbu ca bis ba ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin jërë ngeen jëf nekk leen ci jàmm maa ngi siyaare ñëpp di woo ñëpp ci bis bii alhamdulillahi rabbil aalamiin di sant suñu borom bu baax ci li nga xam ne li moom sans borom moo nu ko digal ndax alxuraan moom kenn ko màggal rek def yaa ngi suñu digal borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ndax diggam ak alxuraan ñëpp xam nañ ko di sant tam cant gi ma teg ko ci loxo sëñ Maamun Mbàkke mu tegal ma ko ci loxol Serigne Mbàkke Gédé mi nga xam ne mooy xalifa maam Moo Jaar ak Cheikh Assawal di sant ñi nga xam ne ñii ñoo ma jox kàddu gi tey ci famille Ndiaye di parrainage bi te parrainage bi dara ci wolof lu boo ko tekkee ci wolof mooy bàyyal bi ñu leen bàyyaleen loolu lay tekki bàyyaleel nag moom bu ñu la ko defee ak lu mu mën di doon rek da nga xam ni kon jox nañ la cër bu rëy te cër boobu waa Ndiaye xam nañ ko bu baax kon maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo ma def tey may porte parole ci mel ni sama papa Omar Ndiaye nga xam ni moom mooy mag ci famille bi suñu bàyyi ak teg ci El Hadj Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ni mooy rakkam te moom si boppam sax moom wol boppam ni ma def nañ la ngay porte parole ci bis bi kon maa ngi leen di sant leen gërëm di sant di gërëm ñi nga xam ne ñi ñoo ma ci jàppale ci porte parole boobu muy njaga nga xam ni distance bi soriwaay bi moo tax sax ñëwul ak aatu mi nga xam ne moo nekk ci 100 aatu Ndiaye di leen sant bu baax ci tur ñoom ñëpp seen i rakk yu góor ak jigéen yëpp di leen sant bu baax famille Ndiaye di leen xamal nag maam Cheikh Anta ci boppam diggam ak maam Madické Ndiaye ak maam Daw Sari Ndiaye diggante bu yaatu la boo xam ne bii
manes na cee bind ay téere waaye dañu koy gàttal rek wax ni maam Cheikh Anta ci boppam lenn ci loolu mën nañ koo nettali. maam ma dikki ci boppam fi mu nekkee Pire moom ko représenté woon Pire ak lépp loo xam ni moo doon lépp lu wër Pire rek maam ma dikkee Njaay moo ko représenté woon ànd koog rakkam ju baax jooju déggal ko maam Daaw Saari Njaay léegi nag mën naa ci nekk sa bu gàtt rek bi nga xamee ni Seydi Hadji Malick Sy génn àdduna Serigne Touba daf ko wool ba mu ñëw maam Cheikh Anta di ko Cheikh ni ko Mbàkke ñu ko bis boobu kat sama bisa lépp lu ko war rek maa ko fa war a def damaa bëgg nga dem teewal ma maam Cheikh Anta dem am fukki fan ak juróom-ñett yoo xam ni bis bu nekk fukki nag daanu fa woo sama maam ma dikkee ak maam Daaw Saari ak ñu wax góor gi kii laay bu naa ma Jóob ak sëñ ma Tabara Jóob ñu wax ma Tabara Jóob ak yeneen mag daal yoo xam ni bariwuñu lool mu ni leen nag bis bi seen bisa dama bëgg lépp lu ci war ci mbirum ci rek yooyu ngeen topp ñoom it seeni sàq maam ma dikkee ak maam Daaw deseetuñu dañu naan sàq di denc ay dund ba yooyu pour di ko denc ay ati lépp la ñu génne yóbbu ko Tiwaawan ñoo ko yóbbu seen bopp dugguñu woto dugguñu dara loolu nag tey loo xam ne lii am njàngat la mu rëy ci ñun ñi nga xam ñun ay taalibe lañu ko nekk ci yoonu murid kon loolu ñaaxaat dañoo war a dollee ñaaxaat ñu xam ni mbirum taalibe kat du mbirum lu ñuy fooy maanaam jëf la di Sëriñ Tuubaa wax rek liggéey ak jaamu yàlla moom laa leen dégg kon ñu leen di gërëm di leen sant di sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allah wasalaam bis ba ak jàmm di leen gërëm di leen sant jërëjëf. auzu billahi mina saytaani rajiim yaa rabbi najjinaa mina saytaani wa jawratil jiraani wa sultaani yaa rabbi najjinaa mina saytaani wa jawratil jiraani wa sultaani wa kullu naafisin alal huquudi wa saalimin wa aabidin hasuudi wa taarixin si turuxin tadliili wa kulli tilmisin wa silbaliili fa bi duaain yasriful balaaya wa bi rajaain yujibu xataaya yaa rabbana innal waraa tadru li awliyaa'ika man li yasum ilayka yaa rabbal waraa yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana fakun lanaa asral hazan fajaa bijaahi abdali man lillahi xalajaa rabbi bima yazrahul asana fajaa bijaahi abdali man. ki nga xam ne nii mooy sunu jëwriñ fii ci kër gi ndax sunu digganteeg sëriñ Modou Mamoun ci moom la ko yàlla jaarale muy sëñ Jibi Maar yaakaar naa ne li nga xam ne mën na ko wax ci diggante sëriñ bi ak taalibe yi bari na kon sëñ Jibi ñu ngi lay jox kàddu gi nga leeralal nu sa digganteeg sëriñ bi waaye diggante sëriñ bi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoom la ma sa tudde bis bi bisimilah sëñ Jibi kàddu gaa ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah ku dégg kàddu yi xam ne sëñ Modou Mamour Mbacké di sët ci Mamor Diarra moo woote tey jii lu mu woote alquraanul karim wax dëgg yàlla sëñ Modou Mamour bu woote alquraanul karim woote na la maamam bëggoon lool muy alquraanul karim waa juróom ba Serigne Guédé Mbacké tegoon ko ci fii ci Cambérène 2 wax dëgg yàlla daan ñu soññu di ñu booleeg moom mu ànd ak ñun ci loolu depuis 2002 ba léegi di doxal liggéey boobu kon sëñ Modou Mamour ni ko yaa Mbaye waxee woonu tudd Cambérène gi yëpp di siyaar bu baax a baax sëñ Modou Makhtar Laye mi nga xam ne mooy xalifa général des Layènes di siyaar xaritam di soppeem di sëriñ Ibou Seyni Thiaw Laye di siyaar waa Cambérène 2 gi yëpp di woo imaamu ratib yi di woo chef de quartier Cambérène 2 di woo it monsieur le maire Cambérène 2 Nations Unies sa douane ñëpp sëñ Modou Mamour Mbacké woo nañ ci bisam bii nga xam ne amul lu ko féete kaw muy alquranu karim te l'islam rek tax mu di ko woote ak
taxawu liggéeyu maamam bu tedd boobu di Mamour Diarra tax mu di ko wootee nga xam ne kuy magul islam rek sëñ Modou Mamour cëral na la bis boobu ndax def nañ ko fii ci tund bi tuddee ko Chérif Abdoulahi Thiaw Laye yàlla yokki leeram def nañ ko fii ci tund bi tuddee ko maam Dabax Malick def nañ ko fii ci tund bi tuddee ko Cheikh na Cheikh Saad bu Abi kon sëñ Modou Mamour yàlla guddal sa fan sagu Cambérène nga yàlla bàyyi la fi ñu yàgg ko teewe yàgg ko fekkee ànd ak taalibe yépp sëñ bi gërëm na leen sant na leen ay am ci réew yeeg ci àdduna bi yëpp sëriñ bi ñaanal suñu borom yaakaar nañ ko ci yow yooyu muy sëtu Mamour Diarra ak alxuraanu karim bii ngay màggal yàlla sotti ndox mu sedd guy yàlla am na ko mën na ko defal ñu ko du ko wàññi dara ci barke yonent yàlla Muhammad kon bismillahi rahmaani rahim